bismillah asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar xam naa bayaan bi ñu defoon Jannatul Mahwa 29 septembre xam naa daa xawoon a leeru doon moo tax xam naa moom la leen leer laat incha allah. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala sayyidi almursalin wa ala alihi wa sahabati wa ala alihi wa sahbihi wa asna xadimihi wa ummati ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. tënk ga mooy rek xanaa di ndokkeel jullit yëpp ci xew màgg bi ñu bàyyi ko muy gàmm di ñaan sunu borom may nu ak fekkeeti gu ànd ak tawfeex ak sutura te nangul lu lépp ci barkib sëriñ bi muy loo xam ne nag lu jaadu la ci ab jullit taxawaay yu mel noonu ci gàmm ndax lépp ak cant la te yàlla moo ni laqad manna allahu ala almuminina id baata fihim rasulan min anfusihim yàlla nee na julli ñi de may na leen xéewal gu toll ni jox leen sallallahu alayhi wa sallam alal mu'minin ji sax am na ci borom xam ñu wax ni ñëpp la rek ndax wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas illa rahmatan lil alamin xéewalu ñëpp la julli ñi dañ ci am seen ciru bopp waaye nag bu yàlla ne jox naa leen kooku ba noppi daal ni washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun kon nag sant yàlla ci xéewal ngoogu day jaadu na ko ca nit kay sant nag ci bi sangam danaa ci jàng alquran danaa ci def nangam lépp ngir sant ko yàlla ci xéewal googu loolu ku ko bëgg a tere nit ñi it ak lay woo mën andi defe naa ni boo muy tuut loolu moom seenu dégg dana jafe loolu insha allahu taala nun nag bu ci wenn lay amutoon wudul rek nit ku baax te mooy Sëriñ Saalihu nenu guddi gàmmu yamale ko ya ko jiitu ak ya ko mujj dara jëlu ko ci ëpp jullit ñun buñ ci amutoon jenn wax julut jooju it ñu war koo gën a fonk gën ko jàpp bu ko defee nag ci ku baax koo kii di sallallahu alayhi wa sallam ci weeram wii nga xam ne ba léegi jeexagut ñu di ko waxtaane rek nag la ca jiitu mooy li shahrihi ala shuhuri jiddu mafaaxir weeram wi day am na ndam lu màgg ci kaw weer yépp nag xam nga nun jullit ñi suñu borom dane nu yaa bani aadama xudu zinatakum inda kulli masjid kuy dem ca jàkka ja na nga waaj bu baax a baax taarlu waaye dafa mel ni weer yi daa mel ni sunu borom lim atte ci seen digganteeg weeru gàmm day nuru ni weer wu ci ne dangaa bëgg a dem barab ñu laa bala ngaa dem kat na nga taarlu nga ne lu may taarloo ñu ne weeru sallallahu alayhi wa sallam moo tax sëñ bi ni chahru rasulillahi bahjatu shuhur kon day mel ni weer wu ci wàll yaani ci aw xew te taarloo weeru gàmm day mel ni kon boo demee moom doo fa dàq ab sañse doo fa dàq mbubb booba demee moom doo fa dàq ab sañse waaye doo fa dàq mbubb doo fa dàq mbubb kon loolu mooy darajaam ci kaw weer yi waaye weer wi nag darajaam jooju ak taaram boobu fan la ko jëlee ci sallallahu alayhi wa sallam la ko jëlee loolu Sëñ Tuubaa mooy nu barakatul maaxil wali zanat rabia al awwali barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo rafetal weer wi ba mag ñi danañ wax sax ni weeru gàmm amul bis yëpp rafet muy koo xam ne yàlla da ko boole al jamal ak al kamal booleel ko taar ak mat loolu Sëñ Tuubaa leeral nu ko ci bëyit woo xam ni kiimaane gi jéggi na dayoo ndax sëñ bi dafa indi ñaari turi suñu borom yoo xam ne liñ man ci taar ak matal daa mel da nga naan weneen tur leen jafeekut muy al badi' ak al quddus moo tax sëñ bi ni barra'ahu al badi'u min ghayri jamal wa saanahu al quddus an ghayri kamal nee na yàlla mi nga xam ne moo nekk badi' mooy badi'u samawati wal ard jàng nañ ko mooy ki nga xam ni moo bind asamaan moo ko fent ala ghayri mithalin sabaq nga xam ni amooloon naan da nga naan yàlla da xool ca loola bind asamaan nuróole ko ak loola déedéet lu amut la lum royewut fenn kon ku ne xam na ni ki def loolu ku xarala la koo xam ne lu muy def lu ne bu bëggee mu rafet mën na àgg ci taar ci dayob rafet moo tax mu ni barra'ul badi'u min ghayri jamal lu dul jamal yàlla mi nekk badi' moo ko seetal ci loola wa saanahu al quddus an ghayri kamal yàlla mi nga xam ne moo nekk al quddus mucc ci ayib june manki bu ne yàlla moomu moo ko defalu mat
kon ku ne xam ne ni tur woowu it bu jëfandikoo buñ ko jëfandikoo ci wet googu dafay mat sëkk. muy borom càng goo xam ni ak càngam ca booba la woon ak tey jii ak buñ ca yeggatee ca mujj ga. lahu siyaadatu lahul baraa yawma alastu wala da shafaa. ruux yi bañ leen di laaj ba ñuy tontu booba la amee woon booba la doonoon sangum ñëpp waaye wala da shafaa bu ëllëgee it ban taxawaat ca kanam yàlla mu nekk sangum ñëpp. kon diggante ca njëlbeen gee ba ci mujj gi fépp moo fi def sang amul fenn fu mu fi ñàkkee doonum sang. yawma alastu wala da shafaa. sëñ Tuubaa sax am na fu muy leeral ba naan maa ngi ñaan yàlla mu may ma ngërëm loo xam ne danaa ci dajeeg man ixtawa siyaadatal itlaaq yi. siyaadatul itlaaq mooy kan mooy lan. siyaadatul itlaaq mooy koo xam ni fu ne yaa fa gën. bu dajalee waa kër gi ci ëtt bi nga gën ñëpp ñu génne leen ci pénc bi nga gën waa dëkk bi ñu dajalee ñëpp nga gën ñëpp kooku mooy siyaadatul itlaaq. loolu la ko yàlla defal. du dem ba bis ñëw ñu ne nañ ko xoolaat wala nangam day wéy. daa gën goo xam ne faw day wéy. moom la yàlla dafay càng goo xam ni dafa am kaaraange mooy li ma doon wax léegi mooy li suñuy wax ni as-siyaadatu allati fiha al aman jooyu muy tudd yonent bi moom càng la goo xam ni moom amul lu koy yàq amul lu koy dindi amul lu koy dañal. xam nga foo déggee taadilatul wizaariya saa yu ne nguur gi dañuy xoolaat nuñ ko jekki-jekkale génn kii dugal kii mbooleem ko ci amoon ndomb ak tànk da ngay gis ne am xelam du dal ndax xamut ba xam fu yëf yi mujj. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag mbiram demeewul noonu moom amul benn jamono boo xam ni ma nga naan mbaa lii kat duñ soppartiwaat am keneen ku yor ndombal tànk ku bokkut ak man déedéet yàlla jox na ko te du ko nangu ba mukk. muy ku yàlla wormaal boo xam ne nag da ko wormaal ba noppi santaane it ñu wormaale ko. al aqra ibnu ma'bad al qaqaa ibnu ma'bad ak al aqra ibnu xaabis dañoo ñëw gisaguñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu bëgg nag banu tamim ku leen sàkkal njiit. ña fa ne foofa nag te yonent bi génnagul nag mu am ca ñaari ñoo xam ne dañoo xaw a juyoo kii ni nañ tànn diw kii nañ tànn diw. yàlla ni déedéet la tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulihi. yàlla ak yonentam bu ñu waxagut bu kenn addu na ñëpp ni cell. kon loolu wormaam la bu waxut kenn sañ te wax. mi ngi mel ni laa yasbiquunahu bil qawl wa hum bi amrihi yaamaluun. yàlla ab cëram ci malaaka yi seereel na leen ne laa yasbiquunahu bil qawl. fii mu ni julli nii nag kon yéen it laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulihi bu ko kenn jiitu. bokk na ci ay war ma mu ni laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi mooy bu fekkente ni yéen a ngi waxandoo na nga fexe ba ña leen gisut di dégg seen i kaddu yonent bi na gën a leer ci moom sa gor maanaam ci gàttal daal na dégg kaddu yonent bi te bu mu dégg sa kaddu yow. mooy laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala taj'alu lahu bil qawli mooy bu fekkee da ngay wax ak moom te moom waxut nga xam ne yow yaay wax ba waawaa ka leen seenut na ko wóor ni yonent bi ngay waxal ngir lan ngir ni nga suufele sa kaddu ak ni nga ko wormaale. kon kuy wax ak moom it bul mel ni kuy wax ak sa morom wala tajharu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd. foofu nag sew bi fi am mooy suñ borom dani war ma jii ma leen wax ngeen jox ko yonent bi kat la dama leen di mañal ngeen ñàkk koo jox la ma leen cay mañal mooy an tahbata amalukum wa antum la tash'urun. damay bañ seeni jëf yàqu yaxeet ba kenn du ko mën a jëriñooti. kon liñ miinoon ci ulaayika habitat amaluhum ab yàlla ab yéefar la ko daan wax ci yéen kat weddi ngeen yàlla weddi ngeen alxuraan waaye lu ngeen jëf baaxul. loolu moom yéefar moo daan moom wax jooju. waaye nag baat bi tey suñu borom andi na ko andee ko fan andee ko ci sallallahu alayhi wa sallam ku ko ñàkkee war ma sa jëf day yàqu. loolu ab sew-sew bu doy waar la. am na beneen sew-sew boo xam ni lépp rek day wane ni ko yàlla fonk ngoogu. alquran am na fi ñeenti barab maanaam ëpp na ko yoo xam ne suñu borom dafa wax àggale wax ji la kaana xayran lahum nangam day su ngeen ko defee moo gën ci yéen moo leen gën a jig. am na ci yoo xam ne boo ko xoolee da nga naan lii moom yëfi yàlla waaye am na ci boo xam ne da nga naan lii moom da ko sédd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. am na fu mu wax ni wala wannahum faalu maa yu'aduuna bihi la kaana xayran lahum liñ leen di waare day ci def leen nangam bàyyi leen nangam su ngeen toppee loola rafetal ko noonu de moo gën ci yéen te moo leen gën a jigit benn ngoog. kon loolu boo ko xoolee mooy def li la yàlla digal ak bàyyi lim la tere topp ndigalam.
am na fu mu wax ni wala waamana ahlul kitaabi la kaana xayran lahum ñi gëmul yàlla day ñu gëmoon yàlla def lam leen sant moo gënoon ci ñoom ba tey loolu mbirum gëm la falaw sadaqu llah la kaana xayran lahum rafetal sa tawxid dëggal ko loola it ba tey def loola moo gën bañ koo def waaye nag mu sédd ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la kaana xayran lahum yooyu daal ni wala wannahum sabaru xatta taxruja ilayhim la kaana xayran lahum yow mi soxla yonent bi day ñëw mënagoo koo gis ni teg ba man koo gis moo gën fuuf ci yow nga naan da nga koy woog da nga koy jollu mbeeru inna alladina yunaaduunaka min waraai alxujuraat aksaruhum la yaqiluun wala wannahum sabaru xatta taxruja ilayhim la kaana xayran lahum yàlla it ni defal leen ko nangam ngir wormaale ko fa qaddimu bayna yaday najwikum sadaq bu ko kenn nuyoog loxoy neen sallu alayhi wa taslimu wa sallimu taslima dee leen julli ci moom yooyu yëpp di ay wormaal bokk na ci ay wormaam mooy wala an tankixu azwajahu min baadihi abada sallallahu alayhi wa sallama kenn sañul gannaawam ngay def sam xel ci waa këram mooy ay soxnaam li annahunna kal ummahaati lakum ndax dañoo mel ni seeni yaay lañ nga ne ah loolu ànd fu mu firnde woo mu ni wa azwajuhu ummahatuhum waa kër yonent bi seeni yaay lañ tey yàlla nag demoon wala tankixu ma nakaxa abaukum min annisaai illa ma qad salaf amul kenn koo xam ne sañ ngaa takk sa soxna baay te yonent bi waaye waa këram seeni yaay lañ kon loolu mooy rek kon foofu bu mu xel jëm loolu war maam la bokk na ci ay war maam mooy bi yàlla ne laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana roy leen yonent bi lim nuy royloo ci moom dane da ca am loo xam nag yenu mu ko kenn ndax loosu kenn ëttanu ko bu ko kenn di jéem a yenu mooy sharaful asl ak jamalu zaat ni bind bi rafete cosaan li ni mu jekke ni mu laabe ni nag dama koy roy ci wet googu ngir sax bu ma doon denc soxna ma denc koo xam ni danaa ca am pas-pasu ku mel ni déedéet fin la may wet gi yàlla wax ni roy lañ ko fa mooy ci côté yërmande muñ mën a jégle baax tabe dëddu àddina ak yu demee noonu waaye geneen wag de moom yàlla waxul ni na ko fa kenn jéem a roy bokk na ci ay wormaam mooy soo doon julli mu woo la sax donte ci julli nga ne mu woo la sañoo koo tànqamtal danga ko war a wuy ak donte sax gannaaw bu mu la wóoree ne nekkatul ci kaw suuf la wala ma yi wax nañ loolu lu tax istajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuxyikum bu ko kenn tànqam lu yàlla nag nim la wone ni la boo dee woo bu la woo nim la jàngale ni nga war a def ak woote bi noona it la jàngale yow boo ko doon woo laa tajcalu duaa rasuli baynakum ka duaai baadikum baad ka duaai baadikum baada ni ngay wooyee ni ngeen di wootante ci seen diggante bu leen ko def seen diggante yonent sallallahu alayhi wa sallam maanaam bu ne ko yaa Muhammad mukk yàlla sax yaa ayyuha nabi wala yaa ayyuha rasul la koy wax mu ni kon bu ko kenn wooye ci aw turam ni ngeen di wootante ci seen biir fi ne boo seetloo ñaari sew sawa ngoog ka jahri baadikum li baad kenn ku ne na ngay wax ak sa moroom bu mu doon ni ngay wax ak yonent sallallahu alayhi wa sallam fii mu ni ka duaai baadikum baada kenn ku ne na ngay wooyee sa morom bu mu bokkee na ngay wooyee yonent sallallahu alayhi wa sallam loolu lépp day yor maam waaye muy ku yàlla bëgg ba noppi nag bëgg ñu bëgg ko santaar yi ñu bëgg ko kenn ku ne yonent bi da laa war a gënal sa bopp annabiyu awlaa bil mu'minina min anfusihim gis nga nam sa sawaat ak wa azwaaju ummahatuhum ja ni ma kaana li ahli almadinati wa man xawlahum min al-a'raabi an yataxallafu an rasulillahi wa la yarghabu bi anfusihim an nafsi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn sëñta tayle bakkanam ci dara yow di téye sa bakkan fu mu jëm balaa bakkanaman di daj dara yow na sa bakkan tàbbi ca loola ba noppi nga xam ni kon li digle mooy nañ ko jot bil muhaj wal arwaax bu bakkan des bu ruux des ci bu bakkanam naree tàbbi ci lëf moo tax Sëñ Tuubaa moom mbiram teel a leer lool juttu lahul yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidayya fil alam waaw man nag saa bopp ak sama ruux sama yaram ba sax ñi ma jur ak ña nga xam ne ñoo ma jur
lépp jote naa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dami wa ahli wa awlaadi fidaa'u lahu abdan xadiman lahu muskaani sanada Sëñ Tuubaa moomu ñu gis ci bëgglee gi mu bëgglee yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne lu ci doy waar la ndax yàlla dafa sàkk doomu aadama ni ko yow de maa la sàkk mu mel ne dama laa xiirtal ci bëgg lii ak lii ak lii ak lii muy loo xam ne ñàkk ko bëgg yombut Sëñ Tuubaa nee na yooyee nag yàlla dama caa sédd lu toll ni bu nekkee nii sallallahu alayhi wa sallam nekk ne man ma mën a jéggi loola dem ci sallallahu alayhi wa sallam zuyyina linnaasi xubbu shahawaati min annisaai walbanina walqanaatiri almuqantara walqanaatiri almuqantarati min aldahabi walfiddati walxayli almusawamati wal an'aami wal harth nit moom yàlla xiir na ko lool ci bëgg samp kër ñu ni soxna ma ngi nii am doom rawatina góor ndax ñi fonkut yàlla sax ja'alul malaa'ikata allaziina inda arrahmaani inaasa ñoom doomu yàlla doomu jigéen sax lañ jox yàlla ali rabbikal banaatu wa lahumul banuun waaye kon doom ji góor daal yàlla xiir na nit ci mu fonk ko ay wurus xaalis ay fas ay naari góor mbay lu mën a doon yàlla nee na lii moom lu nit di waaxu di jëm la Sëñ Tuubaa nee na yooyu nag bi mu fi nekkee bëgg yonent bi ne fi damaa jël bëgg yonent bi sànni yooya moo tax mu ne bi man bi xubbihi nasiitu layla wa dahaban wa fiddatan wa xayla am na fu mu wax ni loolu sax sëñ Abdul Ahad waxoon nanu ko nee na Sëñ Tuubaa bi muy liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doonul ni danaan man kat nangam bëgg naa caa jot te xam naa ne liggéey yonent bi moom moo koy may kon naa liggéey yonent bi pour jot ca loola mu nga xam ne amul lenn lu mu mënta ñàkk loo xam ne danaan gannaaw mun ma ko ñàkk kon naa dem liggéey yonent bi ngir jot ca déedéet da koo liggéeyal ngir lan ngir bëgg ko képp daani li ixdaami nabi xubbu daatihi daani ila madxi nabi xubbu daatihi moo tax sëñ bi ni lam yujibul xidmata xubbul asjadi bal xubbu man juila nuura sujjadi nee na li may liggéey yonent bi bëgg wurus taxut bëgg xaalis taxut bëgg ko rek a tax leneen taxut am na fu wax ni diini yo xubbuhu wa xubbu dikrihi wa abdihi rasulihi wa shukrihi sama diine mooy bëgg yàlla ak sallallahu alayhi wa sallam alquran ak jaamam boobu nga xam ni moom la yàlla di neexale subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ni sama jaam bi ba mu koy yóbbu ba mu àggee demu ni fa awxee ila abdihi ma awxee foofu yàlla da ko fonk ba fu ne abdu la ko fa tudde bim naan ko kaay ak bim ñëwee ba muy wax ak moom yi dani fa awxee ila abdihi ma awxee أعطيت حب المصطفى وأكتفي بذاك فالمعطى كفافا يكتفي غنيت ولا غنمت حب المصطفى وأكتفي loolu si wax na ko wane na ni man li ma yàlla séddee muy sama cër mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye bëgg yonent bi lu muy jariñ xubbu rasulillahi yaksibu huda xaaliqihi muhibbihi wa huwa alhuda bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana tax a jub dana la andil ak njub yow te yàlla kat ci sañ-sañam la sàkki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gënal ko ci kaw ñëpp shaa alladil amru lahu wal xalqu an laa yakuna ka nabii xalqu yàlla ci moom la soob la yàlla la neex mu ni ku mel ni yonent bi du amaat loolu coobareem la waaye nag ba ci boo xoolee ba ci biir nag da koo gënal waaye kenn ku ne man nga ni day mel ni lu ne dama caa gën nag waaw lu ne dama caa gën moo tax suñ tubaa ni walladi faqa siwa min al baraya bi huda gën a jub ñëpp la gëne moo tax suñ bi ni wax wal huda yonent bi ci bopp mooy ak njub kon gën a jub ñëpp moom la gën a ñëpp waaye doonul ni dafa gën a ñëpp rek ci kaw yàlla dañu ko maa la gënal gën nga ñëpp lu mu doon da ko gën li man abada allah bi xubbi ahmada ana lahu bishran yadumu sarmada kuy jaamoo yàlla bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow na la wóor ni mbégte mu sax dàkk moom la sunu borom di añale bu ëllëgee incha allahu taala yàlla tagg ko nga xam ne jëmm ji cër bu ne sunu borom tagg na ko ba ni cër bii day ni ma bëgg sama cër jaam mel ko na la mel ma dalla saaxibukum wa ma gawe wa ma yantiqu anil hawa loolu taggu la mewa ma kadaba al fuadu ma raye loolu xol baa ko moom ma zaga al basar wa ma taxe loolu bët baa ko moom nga xam ni kon bëtam xolam làmmeñam len lu ci ne yàlla càmbar na ko ba xam ni cër bii lim gërëm rek na noonee rek la cër ba mel loolu nag da caa roylu nit ki
fexe góorgóorlu ci yar ab gisam, yar ab xolam, yar aw làmmiñam, yar leneen lu mu doon te xam ne it roy ko ca loola rek mooy njiglaayam ndax wa in tuti'u tahtadu. yéen sallallahu alayhi wa sallam ku jaar fi mu jaar yàlla nee na noonu rek la bëgg. muy koo xam ni jikkoom weddil na ko mbooleem jikko juñ ko jiiñ te du jikko ju jekk moom jikkoom moo ko weddil lool. moo tax liy wax ar rusum al caricature nga xam ni ñëw di caricature yonent bi di ko saboote melal ko lu la neex waree ni nit ki nitu nangam la nitu comme yi mu fi amee woon ca gannaaw ay Charlie Hebdo nga xam ne ay maanaam ay journaux yu ko fi defoon ku ne xam na ni ñooñu lañ bind lépp jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo weddi seen wax ci nan. sallallahu alayhi wa sallam benn juif lebal na ko fay jotagul mu ñëw ni ko fay ma mu ni ko waxtu wa de jotagul mu ni ko yooyeen daal ni ngeen def yéen waa kër Abdul Muttalib xamu leen fay bor. saxaaba yi bëgg elde waaji mu ne leen déedéet bàyyi leen ko wax leen ma rek naa ko fay waaye moom it nee leen ko na rafet ni muy fayu koo borom. juif bi daan ni ko man day suñ téere yi xamoon naa ci ni yonent bi waaye ñëw dana mel nangam dana mel nangam dana mel nangam wenn meloo nag moo ma dese woon boo wax ne man gisoon naa yëpp ci wenn rek moo ma dese woon ma ne woon naa ko xool si tey ba xam naa gisam dëgg mooy lan mooy yonent boobu day nit day ñëw ñàkke ko teggin ñàkk ko worma tooñ ko ba ñëpp xam dañ ko tooñ waaye keroog la dàq muñ keroog la gën a am sago keroog la gën a amul dal daane ko woow laa doon seet gis naa ko tey kon ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. kon kooku lu ko dugal ci lislaam lu dul jikko yonent sallallahu alayhi wa sallam jikkoom rek moo dugal ci lislaam moo tax kon loo mën a wax ci moom jikkoom weddil na ko soxla